donc li mooy suñu restant mbalit la quoi donc pare nañ def nañ suñu trottoir bi mbalit la balaa nga koy sànni fii nii muy demaat mbëbës te waa mbëbës duñ ko jëriñoo dara quoi en fait dañ koy sànniwaat donc comme li ñuy wax baaxul pour environnement bi donc il a fallu que yenn électriciens ñu dem def ay recherche à travers l' internet ñu xam ne plastique c' est dangereux pour l' environnement donc yenn déchets plastiques yi jarul nga ko fi bàyyi yii nii mën na jëriñaat leneen maanaam tey par exemple yeneen entreprise yeneen société mën nañ ko jël recycler ko defaat leneen ak leneen ce qui veut dire que san loolu borom électriciens yi ñoo ci war a kii lu mu tudd ñoo war a sensibiliser borom kër yi maanaam propriétaires yi parce que par exemple tey yii de gars yi damay gis électriciens dañ koy dajale bu ñu ko dajalee bu bëri ñu dem sànni ko si buntu kër gi oto bi ñëw buub lépp dem sànni mbëbës nga yokkaat mbalit te lii moom 100 ans du seey gis nga donc xam nga il faut ñun ñëpp électriciens yëpp ñu mànkoo di def nii man je garantis que ku ko am sa chantier dajale ko wax ma wooye foo mu di nekk ci Dakar ma taal sama scooter ñëw fekk ko jël ko donc comme li ñuy wax stock xam nga kii c'est un grand électricien Mass Biaye day fay ok jaajëf